ko de lak français nga xol di ma qu'est ce que tu veux je m'en fous de ça voilà ah bilal escat ordinaire ñu yoni ñaan yoyu mala yoni de utiliser ko ñaan gi sa papa mako envoyé légui envoyé na len ko jang ko ñaan yi ñaan yi mala yoni yépp jang ko té diko jang ku deugar bop nga nak baxna te anday dama neena sa yo xoyé nga def lawla wala xawta wala xawta lawla wala xawa lawla wala xawta ila billahi asmi kenn di yow firinde dafa la tax yow jënd la yomb lawla patron alma da nga ni ma 200000 nga may waaw dafa manke 5000 dafa manke 5000 assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh walam ñi may xewal ci tiktok bi ak walam ñi may xewal ci facebook bi ak walam ñi may xewal ci whatsapp bi ci mbokk la jangal katu alquran qadim kebbe kasa mas ta ci krim ko dem moy xey bi ñal do wax yo xamne am na video bo xamne ñak xam dara ci telephone motax mo jall da nu ko gusi ni nekete wo am na ko mudu bo di jewa bes nek defar na ko man yeuf re jall and ak son musique bu bon bo bi ko mo so lum don nekete tabbi ci bir ko ki dafa ras ci bir way bokku ci mo coronavirus ñoyam famu dem dafa yak waye defu ko inshallah inshallah lima bëgg wax ken xamaguko ne len kurumbax kurumbax lima bëgg wax ken xamaguko kurumbax rumbax dafa xew ama ko indi kurumbax ama balde dalay daan kurumbax tas mbax gën re kurumbax ñu nane yexi na senegal amna ay ben ay doomu senegal yo xamne am nga ko ban message ne ci jallal man ni ñaka wess télé bi man dama tit té yenn journaliste yi sa sar gest ak kanam gi wu meni ñankatan ñi nañ ñu sos ak lay man gis na fièvre bi yalla rubuna kala ye fi na fièvre bi amna ak deug la dax am c'est vrai ban mission dafa am ko ma wara jox ay garab ak ay dal mais né ni marché mam dina taxaw est ce que mën nga dem récupérer bako gi lay sa nga gis gëné mako gëna sangit dis gaynde mako gënal la la wax def ñang bo mu joxon sey kayit ni dama lamp passeport bi jaaral jass ñow fi ko def bay ma ni f allo tu comprends pas wolof ñom iñan nga yo ti habit ou liberté c'est est la djuma la ko garanti la ko yorel bor degluma ni lay deg ah da ngay rentrer pour man garant quel heure aujourd'hui wayo ma fatim ça va man mana la yow son bu bes bi gaay di tiktok ni tan nan rewis wis fi da je baya maya ko dimbali nga envoyé mako ndaw si djel ñeexu ciéré bi def ko ci ñank tang bi dal di lek parce que mom xam nako tubab bi ñew mos mu neex am gerté am lepp mu ne ko ki a fait ça mu ne ko ma fait comme tubab am neexul won c'est moi qui l'a fait lolou ndima ko xamou ko ma fait ma fait fofu lu jogué voilà jang nga yaguma ci école bi nak nga geejgi man kala ay sol ay bandala ma xam ay yarank ay seud ay bour ay tej yaguma ci école bi de la mais ban classe nga baye ñaat at nga jang dama demul sax ma démé na luma ñaa sonor rek da nga don gungé rek ben avion la ma sa tok ci ba si mo mo amone ma dem terrain sétane soy dem bay tak takal jigen waxuma jigen juy muru de man waxuma muru de ku am diine manam wute nañ amuru ak am mo rob diine du ben nete ngi muru te say say la mo gëna xaja xaj waaw ko kay waxu ñu waxam muray yow fan nga dem
lama gisayon damay da wari bayi tiagay dom kharam ngi ni dom kharam ngay laaj ma yow tiaga ngay laaj man dom kharam la man fu la neex duggal lamba lu la neex patalal samay limo si ci mbi ci riche abu barke yow mal xet jamo lut to xana gisone idi mi ngi nang sa place jara to fi dara man betuma nak jek man jina xamna ni jënd kasse indi wul dina la motax fo dem ak fo taxaw dina yaangi jema xol lo fen ak lo netal man dama la dama soxla information man ma ngi jeund lire journal di xol information setan lepp soxlo ma information bu jugge ci yow ngir yalla dimbalima dimbalima bay len kulay wax deug ngeen di mer yagna tay ni kat mo bindin daf la nopp nga dof ci sunu kaw ñew Lamo viñu tournavisme viñu verbi verbi suñu digg tanko lañu ko tek conjugaison yépp lañu téé dañ ni la su féké da ngay jënd tomate yu bare da nga na tomate su féké une seule tomate da ngay wax tomate té bi dañ koy ci indi tomate wa ki nit la nga def sa silence nak bu ngeen laal yow may mel ko djuddo ci force ni par motax ma la ndem ça va ça va bien ka ci jam wa febru dug senegal lum tuddu corona virus la mo koy joxe whatsapp whatsapp avant de parler il faut refrain day sir fo nga xal li ngay wax bari bu to sa tel to sa tiaga yow yakar yow ya mom day nit ñi motherfucker Quelqu'un qui mange des légumes est un végétarien, quelqu'un qui mange de la viande est un carnivore, et quelqu'un qui boit de l'eau, comment on appelle cette personne? Quelqu'un qui boit de l'eau, un boiteur. Ferme-moi. Y a quelqu'un? Cette vidéo, vous m'avez collé pour me voir, pardon? Si vous m'avez dit, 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 vous m'avez Ano dar. Ko nga bagage da bari won. Wa. Lo ci gis ni mako mom rek. Dimbali ma ci nga indi mako deng. Ko xol jeeg bi nek fi ni wero ko fi. Nane. Ko xol. Eh. Man nak ma ma se gis ma sol lu li man. Nga ba ay xoxal jeeg ak ay sa mbaxal. Ndok ba yalla ci ci dam ba tiapen gën. Alaaji bay. Kin das kin. Kin dam ba tiapen gën. Do to ko defati ci ci ru ba tiapen gën. Dapp sa takki ngun dalki ci ndam ba tiapen gën. Mat lo ma emprunté ci ci ru ba tiapen gën dalki ci. Taw ci ba sa dam ba ki ci. Na la dor ba fo ma senati ci ci ñam buddi ñali ñokali te do to ko koli.